seen kër ci li nga xamante ne rek moom moo di bile waxtaan dañuy ñëw nag ci people bi tuuti Zeyna Ndour nee nañ laabaan lam du laabaan lu mu ci mënti doon peme ba génn na donc wayal nañ ko wayu gawlo Yacine mu nekk loo xamante ne nag actualité phare la au Sénégal mu nekk image yooyu nga xam ne yaa ngi koy gis ma bàyyi la rek tey lan ngay wax ci lii Viviane mi ngi jooy nee nañ Zeyna tëdd na. waa xam nga waajur bu nekk bu ñu takkee sa doom da ngay kontaan. rawatina jëkkëram jël ko. mu def loo xamante ni dafa xeewi léegi ci jamono ji kon dañ koy félicité waaw parce que xale bu toogee réglé toog ci peggu ndayam jëkkër ju baax gis ko teral ko ñu yëkkati jox ko jëkkëram mu ñëw ñu laabaanal ko defal ko aada gawlo loolu war na c'est normal waaw mais ba léegi sëy bi am na critique de Yacine am na sax ñu naan tëddul am na ñuy naan lu ne ñu ko mais Sénégal dëkku critique la Sénégal dëkku critique la gis nga Aïssatou Sénégal kenn mënu leen a tere critique Zeyna ndaw la yaayam liggéey lu rafet ci dëkk bi muy Viviane Ndour maye na doomam tëdd loolu yoonu kenn nekku ci moom jëkkëram la concerné yaa ngi dégg moom jëkkëram la concerné moom mi nekk xale yor di personnalité tee boppam jëkkëram fekk ci moom ndaw piir kooku jëkkëram la concerné yoonu Sénégal nekku ci yoonu sénégalais yi nekku ci parce que ñu ne càkk bi kuñ ko takkal rek mooy ko am ndaw waa xam nga càkk bi ñoom aada gaw la dafa riche seen càkk peme bi lu rëy koy génne du caaxaan moo koy génne nga toog ñu lay wayal wayu gawlo boo tëddul feesoo dell duñ la ko defal te yaakaar naa ni ña fa toogoon nag ay kilifa lañ ay magu gawlo lañ yaay Youssou Ndour toog xanaa duñ ko dugal ci yëfu ñàkk fayda yooyu te Zeyna nag man de gisuluma ko dara seenuma ko ci boîte de nuit seenuma ko muy taxawaalu foo ko gis mu ngi ci wetu yaayam macha allah kon kooku xel mën naa rafet ci moom sénégalais nañuy rafetal nañu bàyyi wax bu ñaaw rawatina xale boo xamante ni mu ngi soog a dugg ci buntu àdduna soog a dugg ci buntu sëy nañ ko ñaanal yàlla jubóole ko jëkkëram tëdd naa tëddul moom la concerné ak jëkkëram yoonu kenn nekk su nañ bàyyi wax bu ñaaw bàyyeegul ba léegi de man Ahmed Cissé duma wax ay waxam lu tax parce que boo mënee toog ci internet bi di yàq ay gor xëy suba ba ngoon jot di yàq ay gor loolu yaakaar naa ni jullit moomu ko nit ku baax moomu ko Zeyna mi jarbaatam la xale la te nag moom sénégalais yi koy bëgg a ragal parce que lu ñëw mu takk ci rib wax ci ay bal wax ci kilo bii ba yaakaaroon ni sénégalais yi ko may fit ñoo koy déglu waaw parce que Aïssatou sénégalais boo ko jiitoo rek mu ngi jël ku mel ni Adamo Ahmed Cissé fay la xaalis pour ñu détruire Aïssatou te yaakaar naa ni loolu àdduna jaru ko luñ la ci mënti fay jaru ko Ahmed Cissé nag xam ne ëllëg du fiy jóge war na fee bàyyi way wu rafet li muy toog nii di yàq ay gor yaa ngi mel ne kuy conseiller waaw bu lay dégg wala bu lay dégg mën nga fee jot ndawtal à tout moment am na ñoo xam ne dara safu leen seen wax sax dafa jaruto di compter wala di débat ci ñoom parce que lii mooy seen liggéey li muy def dafa bu ñu ñaaw waxulee dit wala yàquñu der tey li muy def dafa ñaaw kii xale bi jëkkëram bëgg na ko Adama Bey bëgg na ko Adama Bey teral na ko sigil na ko sagal na ko uye la mal uye la problème moom dafa xel mel ni Adama Bey ko moom daa kii quoi moom day bàyyi xel Ahmed Cissé bu baax moom nee na Ahmed Cissé ay waxam day tee xelam quoi day ragal mu nekk dëgg day ragal mu nekk dëgg Ahmed Cissé daal moom sénégalais yi ñëpp xam nañ moom ay nit ay nekk ci ginnaawam xaalis lay jaamu jël nit ki di ko yàq te tegu ko fenn lu ñaaw sax dafa jarut a gëm xoolal wax ji xam nga lan la bu tëddee bu amul ndaw yoonam nekku ci jëkkëram la concerné ak moom l'essentiel que xale bi nopp nañ ko jëkkëram teral na ko derman ko ñëwal nga derman ko nee na ankay derman ko ñëwal mais nous sommes concernés à la seconde où ils ont mis les photos sur internet c'est-à-dire nit jël na jabaram te xamoo bis ba da ngay xëy ñu ne la wax la dëgg la c'est-à-dire kon concerné nañu ñoom ñoo jël photo yi jël caq ba muur ko yaayam jooy xale bi jooy ñu tekkee ci internet bi kon bu ñu bañ opinion nit ki c'est Ahmed Cissé balaa Olof Ndiaye nee na balaa ngaa yedd mais ak man foofu man gis naa caq bi man ñaaw da nga maa laal ci Ahmed Cissé ma ne Olof Ndiaye nee na balaa ngaa yedd kii dóoree bàyyil bi ki tooñ bàyyil ba ki tooñ bàyyi c'est-à-dire Ahmed Cissé
keroog damay wax te nit ñi dégguñu ma c'est-à-dire nit ñi mën xoolaat seen bopp. kon moom buñ ko bëggee waaye di loolu dañuy xoolaat suñu bopp. chaque jour ñu may ko lu mu wax. mais jëkkëru Zeyna Ndour il est responsable. c'est vrai. li mënoon na ñàkk. nit def na ko te nit tegu ko bët. c'est-à-dire nag ka toll fële di wax lu ñaaw yaa ko wax loolu ñaaw. c'est-à-dire ñooñu non man li ma bëgg a xam mooy est-ce que Zeyna takk. ay setu xam naa takk di amee si du la waxal. non man li ma bëgg li ma gën a li ma gën a Ahmed Cissé man mënuma waxal man kenn xamuma. mais Zeyna en tant que doomu Viviane Ndour. doomu Youssou Ndour doomu Bouba Ndour kooku du def lu nëbbu lu mu def day nekk ci réseaux sociaux. mais mën naa def lu nëbbu. non. mine de rien je vous dis que. non parce que nag Viviane amul lu dul taawam bu jigéen bii nag. mu nekk benn bu jigéen mais nag Yacine laabaan war naa mën a nëbbu. mais man li ma xamul mooy est-ce que obligation la tey bu ñu la tagalee peme bi rek te dëgg man loolu laa bëgg a xam. c'est-à-dire est-ce que ma seeg li ñu bëgg a défendre Sadio Mané il perçoit pas moins de 40 millions par jour. c'est vrai par mois. c'est vrai c'est-à-dire il est plus riche que le mari de Zeyna Ndour. exactement amul lu mu def lu nit yëpp. yéen dafa am lu ngeen di fàtte. parce que affaire bi mbir mi dafa am defante ci biir. waaw. lu tax ñu daal di jël publier li nga xam ne wane na Zeyna tëdd na. jëkkëram jël na ko fekk na ko mu fees dell doon ndaw. loolu dafa am lu muy confirmer dafa am lu muy tontu li ñuy wax naan jaay laa la fa cere ja ñoree. parce que dafa am ay wax yu ñaaw noonu yi bëggoon dalu la. dafa génnoon ci ay wax yu ñaaw ay wax yu bon naan du jàng yoo xam ne dañ ko jëloon teg ko ci kaw waaw dañ loolu lépp ci kaw Viviane am na détail yoo xam ne sax duñ ci sori mais dafa am ay nag am nu mu fa demee ak doomu may ma Yacine ma loolu nag dalul doomu Viviane may ma Yacine ma ñëw waaw dégg nga Yacine may ma point may ma xam nga tey dafa loo xam ne dafa xewoon ci entre famille la xew gis nañ ci premier cadeau bi li fi xew gisuñu kenn am na histoire boo xam ne dafay jaar yaa 2 mois am ay wax yoo xam ne dañ koo jël teg ko ci kaw Zeyna Ndour teg ko ci kaw yaayam dafa am foo xam ne boo fa tolloo da ngay génn nga setal sa der du question dafa génn di victimiser pour war ne doomam jànk la wala jànk du jànk bu nekkee jànk moom Zeyna en personne bu nekkul jànk kooku concerné na moom jëkkëram góor takk na jigéen boo xam ne fekk ko ak dara dëgg la waaye suturaal na ko taxaw na publiquement woo yaayam na ko kontaan naa ci sama jabar Sénégalais laa bëgg a tolloole. du dëgg du question tey bu ñu taxee publier nit ki jànk la wala dara xale bu war naa góorgóorlu. kay lan moo tax kenn tudd Zeyna Ndour c'est-à-dire bëgguma ñu wax kenn lu ñaaw c'est-à-dire dama bëgg ñu yemale. dëgg la dafa am xale bu nekk ci banlieue ba sonn lool. su ay taatu ngeen feeñoon aduma wax. xale dëgg la dëgg la. mais Zeyna dafa nekk jànk tey dégg ci famille ko am. c'est-à-dire man foofu laay waxee. mais lu muy mënta doon xam nga côté boobu lan laa gis tontu laa fa gis. parce que baat yu ñaaw yi nga xam ne dañ koo jël teg ko ci kaw Zeyna wax ji ñaawoon na affaire bi viral ñu koy dégg wax yu ñaaw yu bon yëpp ñu jël ko teg ko ci kawam. gis ngeen premier cadeau bi ni mu ñëwee ay maamam toog ay bàjjanam toog maamam toog ñu waxal ko lu baax jël caq peme en tant que gaw la takkal ko wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu te Zeyna Ndour d'après ñu sénégalais li ñuy gis rek la ñuy wax ci moom mooy baax yaru toog ci wette yaayam mosoo koo dégg ci benn scandale bu ñàkk fayda wala dara buur nag nit toog yor internet am ñu ne tey Ngoné la ñuy takk wala Yacine la ñuy takk wala dara ñu dem lëmbati la wala toog di sos di créer naan diw nangam loolu amul importance parce que tey ñoom ñaar bëggante nañ ba pare de goro moo bu jógee mun te fexe ba Viviane arrière goro moo bu jógee wala goro moo bu jógee mun te tax ba aata arrière parce que dañoo waxante jox ay kàddu góor ba ñu takk ba pare kon nag na rafet waaye koo xam ne dafa nekk ba extérieur yor téléphone am toog lëmbati lu ñaaw di lëmbati lu bon toog di wax la wala di détaillé te la muy wax noonu ci lañ koy fay muy dund bari toogal di naan ataaya c'est-à-dire Aïssatou c'est-à-dire Ahmed Cissé man dama koy blâmer ci wax ju ñaaw musuma ko défendre mais c'est-à-dire gis nga jox conseil Ahmed Cissé mun na weesu nekk ci lu baax dëgg la mais Ahmed Cissé dafa nekk ci loo xam ne kenn apprécié ko mais Aïssatou tey bu mu dindi woon people dindi politique dindi teg voix n'est-ce pas da nga chômé mooy sa liggéey donc kon bu ne bu kan mooy chômé yow man mais doo chômé pourquoi mooy chômé du sa liggéey jamais au plus grand chômé je suis mais pas une journaliste people mais je suis polyvalente non tu n'as pas compris du ma chômé mais li ma lim non Ahmed Cissé li muy def nii est-ce que xam ngeen ne xaaral Ahmed Cissé li muy def nii promotion am lay def ak bañ askan wi fàtte ko ndax Ahmed Cissé mënut a dellu si Sénégal non yow bu ma parlee Ahmed Cissé li muy def waaw nangu nga Ahmed Cissé li muy def waxi dara ku ànd ak moom ci li muy def naa fekk nga may doog
mën naa am ku ànd ak moom ci ni muy toogee di yàq nit. mais boo may doog mën naa am problème ak les internautes. ayca demal rafetlu ma ñoom dañuy def. mais dama ne nekk ci lu baax du ko gën a wóor c'est le meilleur conseil bi ngay jox Ahmed Cissé. loolooy dëgg. loolu laay wax. loolooy dëgg. c'est-à-dire taxaw nga Ahmed Cissé li muy def nii da nekk ci lu la neex. mais xanaa booy conseil da ngay conseil koo xam ne sax dina la déggal. am na yenn yoo xam ne yaa ngi yàq sa palaas. benn Ngone benn Darmanko benn Aïssatou benn Yacine laay wax. na nekk ci lu baax ci li ñu ne. Ahmed Cissé chaque jour mu wax te tudd Yacine dëgg la wala dëgg. dafa am ci lu mu nekk bis bu ko gisoon ci lu bon tudd ko foofu laay waxee. c'est le xam nga noonu mën na jaar ci suuf dem woo Ahmed Cissé. mais bu ko ne ko ne déglu ma ne ko Yacine nii te fekk la muy wax dara du ci dëgg. mais di ma wax ay bal di ma sotal. mais ku ko vérifié gis ko du ko gis. waaw du ko vérifié fekk yow xam nga yow biñ la yàqee mënoo génn. fekk yow nit ñi ñu ngi naan dëgg la wala du dëgg. day am lii amul dinañ ne Yacine de lii ñu koy accuser xoolal moo ko def sénégalais dañuy wax ak waaye lu ñu xool bokk. te pourtant la kay dañuy wax yëpp amul. Yacine waxoon nañ fi ne Youssou Viviane waxoon nañ fi ne Ahmed si kii du ñëw papa ji. parce que papa ji laayeen la ba joxe date bi nga xam ne jàkka ji ñu war a takkee yëpp. te gis nañu papa àdduna du neex. gis nañu àdduna du neex ba jigéen maye. Viviane mënta maye. day recevoir waru gar mais mënta maye. bàyyi mooy maye Bouba Ndour mooy maye wala mu xool ku ko bàyyi la te ku dem dimanche ca kër ga di nga xam contentement bi nga xamante ne Bouba Ndour am na ko. am na ko Adama Bey la ñuy wax li mu baatare. Viviane la ñuy wax li mu baatare waaye man ba fa nekkoon Bouba Ndour li mu baatare kenn xamul ci ni mu toll. la baatare Fatou Youssou Ndour c'est rare ñu gis mu yëkkati ay kàddu Youssou Ndour kàddu yi ñu yëkkati ci Zeyna. dama xam fan laa bëgg a kiiwee Dermanko Ahmed Cissé certes que comme li Fama wax mën na am bras long Sénégal. mais li muy def nii du liggéey du métier. tu sais pourquoi nit war nga mën a jombale di yàq ni dem na ma ko déglu mu ne xaw ma lan médecin xaw ma nu mu tudd way am na benn waay bu Wally Seck di way kooku moo ko woone ko bàyyil Adama Bey boo bëggee ma présenté la ko sama xarit la bàyyil dossier mu seet mais attends lu mu wax tey ci Adama Bey sëy bi amul. est-ce que tey waru garba delloon nañ ko. est-ce que sëyuñu comme li Yacine wax. tëdd nam tëddul man démb bi ma fi ma toogee fee di chronique dama ne nañ ci def code bu tëddee moom la bu tëddul moom la comme li nga wax. ñoom ñaar ñoo ciy wéet. loolu moom jëkkëram la mais yoonu kenn nekk na ci. non mais tamit nan respect sénégalais yoonu kenn nekk na ci à la seconde bi ñu jëlee seen i photo teg ko ci. dëkk bi. dañoo am suñu opinion ñoom moomuñ ñu. xam nga man lu ma mën a gëm. la ñu def mais Zeyna am bu ñu wanee takk bi ñëpp Sénégal yëpp xam na ni takk nañ ko takk bi gis na bu tëddee sénégalais war nañoo xam ne Zeyna tëdd na. yow la nga reere sama yoon nekku ci parce que waxoo ko ci plateau bi. la nga toog reer di ko war a reere waxoo ko ci plateau bi kon sama yoon nekku ci. loolu la de loo dem na ba teg ko ci internet bi yaa wax loo nit ñi ku la fees loo moo la yàq ko noonu. man tëdd ak ñàkk a tëgg ak yooyu noonu concerné wu ma. xam lu ma concerné Zeyna daal ndawam la. ñàkk am ndawam moom la. yoonu kenn nekku ci. ku ci wax Ahmed Cissé bu ci waxee yoonam nekku ci. mais ci ay caq. yaa ngi dégg mais gis nga. ñoom ay gaaw la waaw déglu ma ay magum jëmm ay kilifa yi. yoon seen aada ñoom ñu xam seen aada lim leen di servir lan la. yaakaar naa ni loo xamante ni dëgg dong mooy tax mu génn. bu dul woon dëgg du génn. nañu waxante dëgg. léegi ay affaire tëdd yi kañ ko bëgg a gis da ngay gis nit ñu naan ko ànd ak jëkkër Yacine ndox foofu daan taa ba tey nag ma nga fa am tepp. déggoo li mi ngi am ba tey de. déggoo li ma waaw moo xam ne léegi dañuy ànd ak seen jëkkër bañ koo def ci kër yi comme ni ko doon. moom laa wax doon taa ba tey am na tepp tepp de. dama ne la xale yaa ngi ciy way dama ne day yaa ba tey xam nga da nga doon xëy nga tëdd di yeewu da ngay dégg sabat yi ñu fajaan bi yaa ngi dégg nga xam ne am na lu xew ci koñ bi nga dégg mairie di soroxole nga xam ni que ñoom Aïssatou mi rakk Aïssatou bi dafa tëdd. wallaay yaa ngi dégg. ñëpp génn da ngay sël mujj dem seetaan. dëgg la yaa ngi dégg. noonu la daan demee de. mais rek fa di wax ay groupe mu ngi noonu ku ci mel ni Ndiolé Tall ak yaayam Aïda Ndiaye. waaw dañuy laabaan rek la ñuy def. waaw fu ñu masaani jiin seeni sabar ba Ndiolé Tall saraxole yaayam ne der. suba ba ngoon jot yow seen kër sax doo fa gisit fa ngay toog di seetaan laabaan bi ba añ ngoon bi jot ñu fonde. waaw yaa ngi dégg. léegi nag ñu bëri dañoo jël bu ñu defee seen mariage dem hôtel ànd ak seen jëkkër dem seen dem yëpp woo seen yaay bu ko bég naa xamante ni nit ku simple lañ mais Zeyna mënul def dara lu umpe parce que ci famille bu mu bokk la loolu la loolu leer na Aïcha Dermanko loo ciy wax man daal li ma bëgg a wax mooy pour les internautes ñoom ñoo ma gën a duyee ci loolu seen i yëf la xam nga caq baag nan koy defee ni bàjjan def mais li may wax naan mooy na ñëpp xam ne askan wu rëy ak juddu rafet kaña sax am na ko ndax nday kaña bàyyi kaña ko gis xam ne ñaari kañaa ko jur mais jikko jo moo rafet moo kër gu mu dugg ñu yéene ko dee
c'est-à-dire man li may wax mooy défendre mu Ahmed Cissé. mais meilleure façon pour Ahmed Cissé effacer wu ci àdduna moom mooy nit ñi dëkk ci lu baax. mooy dëgg. Adama xam nga kii. Darman ko mën ngaa nekkee lu baax. xamoo lu bon Aïssatou yow rek laay déglu yow rek laay déglu kii gas pour ñu suul néew. surtout heure bi bu toogee lu muy ñaan. yàlla diw de. yàlla am yàlla am na saa bu xëyee mu ngi gis xale bu def taatu nekk. waaw kaa ma wax la nag mais yàq nañ fi góor te deful dara. non non gis nga waxu internet moom mais yàq nañ fi góor te deful dara. dama la koy waxu internet dañoo xoolal même boo ko classé wul si Ahmed Cissé kase. waaw du fii la bëri na ci ñoo xam ne daal Sonko. moo boobu laay bañ. état pour am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci internet bi di jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci nit. nit te waxal nit ki lu ñaaw mënut a tax loolu am. dañ foog yaa xam sa bopp nit ku ne da ngay xam sa bopp am personnalité parce que monde bi fi mu toll nii c'est le monde à l'envers. télé ci poche bu mu xewee ba tey bu la neexee tey nga affiché benn ngóone xas ko ba mu neex. xasal ko wax ko ay wax yu ñaaw xam nañ ko fi. l'essentiel mënut a ñàkk nit na xam boppam rek. ñu balaa bi internet. waaw nous sommes dans l'internet. dëgg la. Aïssatou mi damay toog muy wax loo xam ne dama ko apprécier te bariwul lu ma koy dégg. moom mooy toog ni ma lu ma wóorul du ma ko laaj. lu ma wóorul du ma ko wax. dëgg kon du lépp moo bon ci internet. il faut tamit ñu déggante bu nee waxu internet c'est-à-dire nit ñi mën nañoo dem ba dañu déglu ndax Ahmed Cissé te Ahmed Cissé la muy wax dama ne ko nit man bañ a may moyal bu mu ko waxee mais fii ñu ngi fay wax loo xam ne saa yi boo tourné gis ko Aïssatou mi